suuratu maryama lii mooy saaru maryama Makka la wàcci juróom-ñeent fukki aaya la ak juróom-ñett soo jëlee baatami juróom-ñaar téeméeri baat la ak juróom-ñett fukk 780 soo jëlee ay xarafam ñetti junne xaraf la ak juróom-ñaari téeméer 3700 saar la wow dana jàngale diggante yonentu yàlla Sakariya fi mu doon ñaanee yàlla doom ak ni ko yàlla mayee gannaaw bi mu demee ba naagu ca moom ak soxnaam muy ñaari màgget yàlla jaarale ca doom saar wi dana ko jàngale muy tekki ne karte nag yàlla ga lotut ci dara saar wi dana jàngale Yaxya nekk gim nekk ndaw yàlla jox ko nubuwatu yëkkati téere tamit jox ko ci yaa Yaxya xusil kitaab bi quwwatin wa aataynaahul xukma sabiyan dana ci jàngale tamit ne boo nekkee liggéeykat di yonantu wala nga ab waliyu wala ngay ab borom xam-xam dundab doomu aadama dafa gàtt fexeel ba fàggu ndono luy mën a mottali sa liggéey waaye ku xamut ndono fa nga xem sa lépp xem fa Sakariya nag ragal ñàkk ndono taxoon muy ñaan yàlla doom ju war a mottali mission xam waaye dooñu bàyyi taxam yi ñu gis ñoo gën a yées ci banu Israël seen bakkan lañ topp lim fi liggéey ak néew bu leen ko baxee ñu yàq ko moo taxoon muy ñaan yàlla doom ci fahab lii min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan waaye tamit dana ci jàngale xisaab yonentu yàlla maanaam Isa ak soqeekoo gim soqeekoo ci yaayam sayyidatuna Maryama ci lu duhut baay gannaaw bi yaayam amee fukki at ak ñett ñii ne fukki at ci lay door a juddu kon teel a am doom yàqu dara ci jigéen teel a dugg ci néegam sëy yàqu dara ci jigéen sayyidatuna Aïcha juróom-benn at ci la dugg ci néegam sëy juróom-ñeenti at lañ ko jébbale kon nag coow yi bu fi nekkee ci tubaab yi ñu naan mariage précoce beeg yu kenn xamut te waxuñ njaalo précoce loolu kon jar naa laajaat njaalo gu teel gi waxuñ ci dara tey wax dara ci takk sëy yu teel yi ndax takk sëy yu teel yi lislaam xoote buñ ko wuy ji woon mën nañoo mukki ci njaalo gu teel gi yooyu yëpp téere bi dana ko jàngale su ko defee sayyidatuna Maryama ak ni ko mat wi ñëwalee fa mujj ak gàcce gëm gàddu woon ak la ko néegu yaayam ak néegu baayam a wax ne ko doon woo mbon ci sa néegu ndey doon woo ko ci sa néegu baay foo jëlee mbon ak wax gañ ko wax mu joxoñ xale ba mu nekk ci berceau di Isa wax bokk ci liir yi wax ci seen ak ndaw liirab ashaabul uxdud ba ca la bokkoon liirab yonentu yàlla Yusufa ca la bokkoon ci wa shahida shahidun min ahliha gannaaw si di dana ci tudd tamit fukki yonentu saari tudd na leen dina tudd yonentu yàlla Ibrahima dina tudd yonentu yàlla Idrisa dina tudd yonentu yàlla Muusa dina tudd yonentu yàlla Sakariya ak maanaam Isa ak ñu mel noonu ba mat fukki yonentu kon saar wi loolu la làmboo mu hubbee ko ni yàlla baaxoo di hubbee saaram yi muy ay code bi nag lam ca côté moo gën a rëy ci xaraf yi muy côté bi ci gën a rëy gën caa bëri mooy juróomi xaraf kooku ñaar rek la ci xaamim xayin siin xaaf ak kaaf yaa ayn saat bu ko mooy am na yoo xam ne seen code ya ñaar la alif laam ak code ba kon ñeent la lu mel ni alif laam mim ra am yoo xam ne code ba tabaarakallaahu ñett la alif laam mim zalikal kitaab am yoo xam ne code ba ñaar la yaasin ak hamim am yoo xam ne code ba benn la nuun ak kaaf ak saat bii nag code bi ñetti juróomi xaraf la muy kaaf yaa ayun saat
Ibnu Abbas mu ne tur la ci turu yàlla yi, ñii ne tur la ci turu alquran yi, ñii ne tur la ci saar wi, ñenn ñene ngëñ la gu yàlla gëñ, ñenn ñene daal kot la xarafu ne dafa am turu yàlla wu muy junji. kaaf gi daal mooy junji karim di junji kabir ak wépp turu bàyyi ko ci kaaf. ga mooy junji haadi ak bépp turu bàyyi ko ci ha. yaa ga mooy junji maanaam rahim maanaam ak bépp tur maanaam bu bàyyi ko ci bu am yaa. su ko defee tamit ayin ga mooy junji alim ak bépp tur bu am ayin. saad ga mooy junji sadiq. kon ñu ne maanaam lépp boo ko jëlee mooy rek kaafin moom yàlla li xalqihi haadin li ibaadihi yadduhu fawqa aydihim aalimun bi bariyatihi saadiqun fi waxdihi. soo jëlee lépp loolu la lay jox ne moom yàlla moomu daal mooy fegal mbindeefam yi mbooleem musiba yi, mooy gindi ay jaamam kartanam ba tiim na mbooleem kartanu mbindeef yi, mooy ki xam lépp ci mbindeefam yi, mooy ki dëggu tamit ci dëhëlam. boo jëlee kaafin yaa ayun saat nga décoté ko loolu la lay jox. su ko defee nag sama borom a ngay wax bisimillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewal bépp mbindee arrahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna bi, arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. kaaf yaa ayn saat yàlla xam lim ci namm zikru rahmati rabbika lii de tu mooy njàngatalu yërmandeeg sa borom abdahu ca jaamam ba kan la mu ne Sakariya mooy Sakariya isnaada ba nga xamee ne xoona maanaam rabbahu boromam ni daan ak xoo xafiyan ngay aji suufe isnaada ba nga xamee ne ñaan na rabbahu boromam ni daan ak ñaan waaw ni daan ak xoote bu làmboo ñaan xafiyan bay aji suufe isnaada ba nga xamee ne maanaam ñaan ni xoona boromam xoona rabbahu boromam ni daan ak xoo gu làmboo ñaan xafiyan ngay aji nëbbu ndax ci guddi la ko def. qaala mu ne rabbi yow sama borom inni naka man wahana doxadina al-azmu mbooleem yax yi, ñenn ngeen ne al-azmu lenn ci yax yi min nii tukkee ko ci man wastaala wisaaroona ar-ra'su bopp bi ci man shayban ci béjjaaw sama bopp bi wisaaroona ci béjjaaw ndax màgget naa walam akun musuma nekk bi du'aayika ci ñaan gi ma la daan ñaan rabbi yow sama borom shaqiyan nekk ku daan sooy musuma sooy ci sa ñaan. kon bul ma sooyal ci lii ma bëgg laa ñaan wa inni naka man xiftu damaa ragal mawaaliya sama doomi bàyyi tëx yi min waraayi sama gannaaw su ma dee bàyyi leen fi rek te aw ma ndono li ma liggéeyoon yëpp ñu yàq ko wa kaanat nekk na imraati sama soxna si xaaqiran di aji jaasir man ta am doom fa hab yàlla nga may lii ñaal ma min dun ka fa yow waliyan doom ju méngoo sama mbir yarisu ni kook dana donn ma wa yarisu mu donn min ali yaquba ci kër néeg yaquba mu donn ca nu bootu ak xam-xam wajaalu yàlla nga def doom ji rabbi yow sama borom radiyan muy kuñ gërëm yaa Zakariya sama borom ma ngi koy xuyu nag ne ko yaa Zakariya inaa naka ñun yàlla nu bashiru ko dana ñu bégal la bi xulaamin ci doom comme ni nga ko ñaanee maa nga koy wax sax tur wa ismuhu turam Yaxya lay doon lam najal musuñ def la woñal ko min qablu ci njëkk samiyan kuñ ko tuddee ko tudd Yaxya mastaam qaala mu ne rabbi yow sama borom annee yakunu naka lay nekkee lii ñaal ma xulaamun doom ndax may xam jeneen soxna wala ci soxna su màgget si laa koy xamee ndax wa kaana nekk na imraati sama soxna si xaaqiran di aji jaasir wa qad balaxtu sa dëgg-dëgg jot naa minal kibri ci mage itiyan ak jéggi dayo xam naa juróom-ñeent fukki at ñenn ñene xam na téeméeri at ak ñaar fukk sama jabar xam juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett kon nag ñun ñaari màgget ñii ngay jaarele doom wala man menn màgget mii maay takk beneen xale xaala mu ne ko sama borom ne ko mbir mi kat kazalika noonu la demee mooy rek dana dogal doom ci seen diggante yéen ñaar ñu màgget ñi le xaala wax na rabbu ko borom sa ne woo moom mu xàlle ya ci man mii di yàlla may la doom fekk yaa ngi màgget yaa sa soxna xëy nañ lu jàppandi la woo ko defee nga ne xëy na lu jàppandi la xàlle ci man lu tax ma ko danaa la woon mandarga muy tekkee ne jàppandi na wa qad xalaqtu ko sa dëgg-dëgg bindoon naa la min qablu ci njëkk walam tàkku nekkoo woon shay'an dara ma sos la kon nag bu ma la sosee ba nga xëy nekk li nga nekk nga nekk ko màgget ma mën a jël màgget jaare la ca doom moo gën a jafe fuuf lu nekkutoon dara nga nekkal ko dara ndax jaarale màgget ci doom
nga am na lu fa newoon ba pare su boobaa nag kon sof rek lay doon waaye yow mii maa la sosoon te nekk woon dara xaala bu ko defee nag mu ne moom nag xam na doom mënta ñàkk mi ngi ñëw yàlla wax na ko xaala mu ne kon rabbi yow sama borom ij'al yàlla nga def lii ñaal ma aayatan mandarga muy tegtali ne sama jabar dafa ëmb xaala mu ne ko aayatu ko sa mandarga allah tukalima mooy nga ñàkk a mën a wax ak naasa nit ñi ci lu du tudd yàlla salaasa layaalin ñetti guddi yoo ànd ak seen bëccëg ya boo ko defee sawiyan mbir mu muy aji mat sëkk boo toogee ñetti fan yoo ànd ak seen bëccëg ya mënoo wax lu dul sàbbaal yàlla ak bàkk ko waaye waxi àdduna mënut caa wax dara boobaa boo ko gisee rek xamal na sa soxna ëmb na fa xaraja génn na ala qawmi ca nit ñi minal mihraabi bàyyi ko ca jàkka ja fekk ñoom ña ngi koy muñandiku pour ñu war a mën a julli nañ ko doon baaxoo bu ñëw ci lañu door a tijji fa awhaa mu junji ilayhim jëm ci ñoom ne an eey sabbihoo na ngeen julli bukratan ci njël wa ashiyan ak ngoon ñaari waxtu yi rek lañ daan julli julleeg fajar ak julleeg maanaam timis lii nag la ko yàlla wax doom ja am na yàlla tëlewut dara sa kër yaa ngoog sama borom wane yërmandeem ci jaamam bii di sa kër yaa mi nga xam ne ndeysaanam moo doon ñaan doom gannaaw bi mu gisee tabaarakallaahu sayyidatuna Maryama mi yaayam jur ko di Xanatu bintu Faaquut te moom mii tamit Isaa bintu Faaquut a ko jur Maryama nekk foofa ñu yaree ko ca xurfa ba léppam di ko fekk si ki ñam ban koy laaj ne année la ki haza foo jëlee lile muy tekki ne ku yore doom muy jànq bu la indilee loo ko jëndul war nga koo laaj foo ko jëlee muy montor mbaa muy portable waaye bàyyi ko ca noonu sa portable bi rafet na rek te mën naa am ay farama ko may dana dem ba la fi musiba moo xam ne doo xam foo koy waxee ji mu ne ko nag foo ko jëlee mu ne ay yàlla min indillah mu ne yàlla mii di la may furwi bii ci jamono juhut jamonoom furweem noor ci jamonoy nawet furwee nawet ci jamonoy noor lottu ci may ma doom foofa rek la soppee mu ñaan yàlla doom ndax nag mbokk nawle la yëg nga ne nag màgget na waaye mu ñaan ndax ni daa buñ ko daan wax mooy woote ca kaw waaye làmmeñ wa moom moo tudd nànk waaye xol ba moom ca kaw lay tudd ñaan gi tamit guddi la ko def sori na da koo yeelu bu ko biraloon danoon ragal doomi bàyyi taxam yi dégg ko te kon ñu sàkkal ko pexe ndax ñoom yàkkamte woon nañ mu dee ñu donn ko ba lim tàmbali woon liggéey ñu yàq ko bu déggee kon mu leen di ñaan ndono bu wuuteeg ñoom ñu sàkkal ko pexe moo tax nag mu def niddaa an xafiyan léegi tamit ma ngay wax sama yax yi dafa doxadi ñu ne lenn ci yax yi la ca namm ñu ne yax yëpp a doxadi ñu ne kay lenn la ndax nit mën naa màgget te du tax yaxam yëpp bokk màgget kon alance mu lenn ci sama yax yi sama bopp bi tamit mi ngi nii wisaaroo weex tàll ak bi jaaw waaye yow yàlla yàgg naa laa tàllal loxo di la ñaan te musuma sooy kon walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan la ko tax di ñaan wax na ko jàngee nañ ci ni ñuy ñaanee nit ki bala ngaa ñaan da ngaa war a toroxlu wan sag doxadi sa kër yaa dafa njëkkee wan a toroxlu rabbi inni wahana al-azmu minni wasta'ala ra'su shayban ñaareel bi war ngaa kañ ki ngay ñaan ndax yàgg nga koo ñaan mu lay may kon ne yow yàlla musuma laa tàllal loxo lu du ba defal nga ma ci tàllal naa la sama loxo yi jàq jubluwuma ko kenn ku dul yow yàlla boo ma sooyal kon tamit ki ngay ñaan gannaaw bi nga ko toroxloo da nga ko war a bàkk walam akum bi du'aika rabbi shaqiyan war nga koo jàmbatu li ne ci yow muy aw naqar wu tegu sa kaw nga bëgg koo teggi wala nga saalik ci teraanga joo xam ne da ngaa bëgg mu ñëw moom nag dafa bëgg a teggi lu tegu ci kaw moo tax mu ne inni xiftul mawaliya min waraa'i wa kaanat imraati aaqiran mu ne tamit mam paree ba def yëpp ma ngay wane nañuy ñaanee fa hab lii min ladunka waliyan kon ñaan ñaar la sooy ñaan fekk da ngay xëcc la ngay xëcc da nga koo war a tudd gis nga moom xëcc na tudd doom ja
tudd na sax nam war a mel waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub su fekkoon nag lu nekk ci sa kaw sa jëmm la ci jafe-jafe ci naqar ci yërëdi jërul ngay tudd waxal ne yow yàlla tegu sama kaw xam nga ko yaa ma ko teg kenn mënu ko teg ku dul yow teggil ma ko waa jërul ngay tudd loola moo tax yonentu yàlla Ayuba ba muy ñaan dafa ne rabbi masani duru wa anta arhamu rahimina duru bana waxul lan la kon njaboot gu bon moom ngay ñaan moom nga bëgg ñi baax yow yàlla xam nga ni sama njaboot mel neexuma damaa bëgg nga melal leen ni ma neexee jërul ngay tudd seen bon nga seen sàcc ga seen dore geewu ga feebar a nekk ci yow neel yow yàlla nekk sama kaw xam nga ko li may yëg sama yaram xam nga ko kenn teguma ko ku dul yow yàlla nga ma ko teggil jërul ngay tudd loola waaye nag booy xëcc tuddal ni nga ko bëggee damaa bëgg doom ju xam xam-xam ju bëri wërsëg bu gudd fan bu nekk waliyu yàlla nangam ak nangam loo xam ci loo mën a jabbatu xam ne boo ko waxee rek yàlla def ko defal loola yàlla ne ko yaa Zakariya innaa nubashiruka doom ak mbégte dañoo taqoo ku ko xam mbég moo tax yàlla fu mu tuddee doom fa koy taqalee mbégte fa basharnaahu bi ishaqa wa idha bushira ahaduhum bil untha yaa Zakariya innaa nubashiruka ñoo taqoo mu ne ko tamit danaa la may doom góor lay doon bu juddoo Yaxya lay tuddee nañ ko Yaxya ndax ci moom la yàlla dundalee ruxumu yaayam ga tuddee nañ ko Yaxya ndax ci moom la yàlla lay dundalee diine ja ci yàlla moom lay dundalee ak mbaax ci ak jamonoom moo tax lii lépp ñu tuddee ko Yaxya yëpp làmboo na ko moo tax ñu tuddee ko Yaxya su ko defee kon nag Yaxya ngoog kenn musu ko tudd lam naj'al lahu min qablu samiyan kenn musu ko tudd sunu lu Yaxya ñu ne nag saarata mi nga xam ne moo doon soxna si yonent yàlla Ibrahim turam moo doon asaaratu ci luxatu abraan mooy tekk jigéen gu dul am doom ñi wàññi tur wa nag Jibril ñëw ne ko sa soxna si léegi tudd asaara mais saaratu la tudd mu ne sama tur yi wàññeeku na benn xaraf mu ne ko sa xaraf woowu ñuy wàññi ci danañ ko fayee sëb mooy tey Yaxya turam dëgg moo doon xayu ji firi dund ñu jël yaa dolli ko ci muy Yaxya ñu ne loolu mooy cosaan la su ko defee nag Yaxya ngoog ak li ko yàlla defal judd na nag léegi ñetti xat rek lay xam yàlla jox ko téere muy tawreet moo tax mu ne yaa Yaxya yow Yaxya xus na nga jàpp alkitaaba téere ba bi quwwatin ci farlu bi quwwatin ci takkaayu waa tey naaw jox nañ ko alxukuma nubuwa sabiyan mbir mu muy nekk di xale ñetti xat rek la xam booba waxanaa nan nekk na di yërmande ñeel nit ñi min la du naagu bàyyi koo fa ñun wasakaata nekk na di ab sarax ñeexal leen wa kaana nekkoon tamit taqiyan di ko ragal yàlla moom dund na ba génn àdduna mosta mooy yàlla mosul ko yittewoo sax nekkoon na tamit baran di koy rafetal bi waal day ñaari waajuram rafetal say waajur dafa baax ba yàlla fa koy taggee yonantu yi gis nga ko Insa wa baran bi waalidati kii wa baran bi waalidayhi walam yàkkun nekkutoon jabbaaran di ko mbëru asiyan ku daan mooy boromam déeréet wasalaamun jàmm yàlla alayhi nekk na ci moom yow ma wulda bis boobu juréef na ko wa yow ma yemuutu ak bis boobu dana dee wa yow ma yubxasu ak bis boobu def na dekkil ko xayyan muy mbir mu muy aji dund xaalul mu akkat la waaye kuñ dekki rek da nga dund kon Yaxya ngoog ñetti bis yi la tudd ci moom mooy ñetti bis yi gën a tiis ci bisu doomu aadama bisab judd bisab dee bisab dekki di ñetti bis yëpp ñoom rek la Alxuraan tudd sax waaye ñetti bis yi ñoo waral bis yi ca des ñetti bis yi ñoo ëmb bis yëpp ci àdduna ak àllaaxira ñetti bis yi tamit benn bis rek moo ko ëmb mooy bisab juddu yow ma wul ja ndax ku judduwut doo dee ku deewut doo dekki kon xaqiiqatan ñetti bis la tudd waaye benn bis bi rek far moo am mooy bisab juddu ku juddu da nga dee kon Yaxya ngoog jox nañ ko téere ci ak nubuwatu moom moo ko ci am ak yonent yàlla Isa
ñoom ñaar ci seen ak ndaw ci la leen yàlla jox nubuwatu ñii daagoo ak moom su ko defee nag gannaaw yonent yàlla Yaxya yàlla tagg na ko ci baaxe ñaari waajuram kon ku bëgg a tekki ëllëg na nga fonk say waajur bu leen xamalee kenn ndax yonent bi toog na benn saxaabi yu ñu tàgg ko ci jihaad mu ne ko ndax sa ñaari waajur yi kenn ki mu ne ko ñoom ñaar ñëpp ngay dund mu ne ko demal fa fii ma fa jaahid demal nga jihaad ci ñoom ñaar yonentu nee na ngërmande yàlla dafa lëkkoo ngërmande waajur bu waajur ne waaw rek yàlla ne waaw bu waajur ne déedéet rek yàlla ne déedéet kon nañ fexe suñu waajur yi ne waaw moom Yaxya kadoo bi yërmande bi yàlla la woon ñeel ay moromam ñu ne nag Sakariya moo ñaanoon mu nekk ndonoom te ñu ne Yaxya moo njëkk a génn àdduna Sakariya mais Jalaal mu ne loola wérut li gën a wér Yaxya dund na gannaaw Sakariya kon Sakariya ñaari ñaanam yàlla nangu na ko nangul na ko may ko doom nangul na ko doom ju ko fi mujj donn ko su ko defee nag ñi jàpp ne dafa génn àdduna duhut ne loo ñaan yàlla yàlla may la ko di yonent bi ñaanoon na yàlla juróom-benn ñaan yàlla nangu ñett ya delloo ko ñett ya yonent yàlla Ibrahima ñaan na yàlla delloo ko ñàkk koo nangu su ko defee tamit Moussa ñaan na yàlla mu ñàkk koo nangu Sakariya tamit fekkoon dafa ñaan yàlla nangul ko genn wàll ga ñàkk koo nangul genn wàll ga ndax ñaan ci coobare yàlla laxaju mooy def bu ko neexee mu nangu bu ko neexee du nangu man na nangu ga nag mën naa nekk ci neneen mais mën naa wuuteeg la nga bëgg mu defal la ko ndax yow boo ñaan li nga bëgg rek nga xam yàlla moom buy maye li gën la lay defal moo tax bul toogati ñaan naa ba bëgg a dee gisuma dara gàtt xam-xam la mënu nga fee ñaan wërsëg yàlla xam ne boo ko xamee léegi nga dee mu soppi la ko fan wala boo ko xamee léegi nga wér di mu soppil la ko ak wér mbaa boo ko xamee léegi nga def ci lu bon dem safara mu soppil la ko ak yiw ak mbaax kon bu kenn taxawati ne maa ñaan yàlla waaye nangu wut kooku gàtt xam-xam la ma ngay dugg ci yonent yàlla maanaam Isa ak yaayam di sayyidatuna Maryama wazkur fàttalikul fil kitaabi ci téere bi di alquran Maryama xibaaru sayyidatuna Maryama idan tabasat ba nga xamee ne dafa beru min ahliha ci ñoñam ña makaanan ci place sharqiyan bay aji penku ci wàllu këram fa taxasat jàpp na min dunihim fa leen xees xijaaban kiiraay maanaam fa taxasat yoor na min dunihim xees leen xijaaban kiiraay ba mënuñ koo gis booba fekk dafa yore reegal dem di sangu ji di war a fóot ay yéreem mu dem nag nëbbu foo xam ne kenn gisu ko ba mu ko defee ba set ba sangu rek ba solu ca saasa fa arsalnaa la ñuy hebal ilayha jëm ca moom ruuxanaa suñ jibril mi fata masala mu nataalu lahaa ñeel ko gannaaw ba mu solee yërëm ya mu nataalu basaran di mbindéef sawiyan bu mat sëkk ci bind xamee meloo doomu aadama comme doomu aadama lay ñëwal dafay sol mbubam doomu aadama qaalat sayyidatuna Maryama ne ko inni naka man a'uuzu maa ngi muslu bi rahmaani ci yàlla min ka ci yow in kunta boo nekkee taqiyan di ko ragal yàlla ñene taqiyu ab jaama bi yàlla la woon ki nga gi jamono ku baax a baax mu ne ko fekkee yaay taqiyu maa ngi muslu yàlla ci yow waaye li gën a wér taqiyan di boo nekkee di ko ragal yàlla rek ismu faa'il la su fekkee daal taqiyu nga maa ngi muslu yàlla ci yow ndax ñett fi ne soo nekkee ab kàccoor yow moom ki ngay ragal mooy buur soo nekkee am naa féq nit ñi ngay ragal boo nekkee ku ragal yàlla ngay ragal te yow nag boo ragalee yàlla kon maa ngi muslu yàlla ci yow bu ma jege. qaala jibril ne ko innama ana daal naka man rasulu rabbika ndawi sa borom laa innama ana déet naka man rasulu rabbika lu dul may sa ndawi borom ñëw naa li yahaba ngir na may lakka ñeex la gulaaman doom sakiyan bu sell ci nubuwa qaalat sayyidatuna Maryama ne anne yakun naka lay nekkee lii di ma ñeexal gulaamun doom walam yamsas nii te jonjoohut ak man ci sëy basharun mbindéef walam akuta nekkuma baxiyan di njaalokat man duguma néegam sëy te duguma njaalokat fu may jëlee doom te doom ñaar yi rek lañ ko mën a jëlee benn ngay njaalo yàkkamti mbaa nga am jëkkër door koo xam kaala su ko defee nag mu ne ko mbir mi kazaliki noonu la demee de dana la may doom ci lu duhut baay kaala su ko defee wax na rabbuki borom si ne huwa moom
may la doom ci lu duhut bàyyi àllee ci man xëy nun lu jàppandi la jibril jege si ko rek wal ko te saasa rek mu ëmb yàlla ne def nañ ko wala naj aloo ngir ñu def ko aayatan muy kaawteef li naa sa ñeel nit ñi bu tal sama kàttan wa rahmatan muy yërmande mi naa gu tukkee ko ci ñun wa kaana nekk na bind ga amran di mbir maqdiyan di buñ dogal kenn dara mënu ko tere xam fa xamalatu ëmb na ko ca saasa fan tabasat mu randu bihi ak moom makaanan ci place xasiyan bu sori fa ajaaha yóoruloo na ko almaxaadu mitatu matuga ilaa gisi naxlati jëm ca dat ak tàndarma gu waw ga xaalat su ko defee nag xaalat mu ne yàlla it nii xellanti woon na man mittu ma dee qabla haza njëkk lii bu ko defee nag qabla haza njëkk mbir mi le wa kuntu ma nekk nasiyan di lëf man siyan ba de buñ fàtte man siyan di ku ñu bàyyi fa naa daa xoo na ko jibril ko xoo min taxtiha ceronam ne ko àllaa taxsani wala an naka lay mbir tey mbir laa taxsani bul jàq xad jaala def na rabbika borom sa taxti ki saroon sariyan dex si na nga gësam illéeki jëm ci yow bi gisi naxlati ci daat ak tàndarma gi su ko defee boo ko defee rek te saaqat dana rot su ko defee dana rotal rutaban tàndarma ju tooy jënniyan boo xam ne xéwén na pour ñu witti ko waaw fa kulli na nga lekk ci tàndarma ju tooy gi ndax da ngaa xam doom bees wasrabi na nga naan ci dex gi waqari na nga sedd ay nan ci xol kontaanal fa ima tarayinna su fekkee gis nga ñu ne maa gi dafa dollee ko in tarayin rek waaye mu jël maa gi def ko ci jël in nga maanaam idd xam ko ca soo gisee minal basari ci mindee fii ahadan kenn fa quuli wax ko rek ne ko indi naka man nasartu lisal naa li rahmaani ñeel yàlla saw ma noppi sama kuddu ràccul wax fala nu kallima du ma wax ak yow ma tey insan maanaam insiyan benn xeetu nit du ma wax ak nit de fa atat dikkal na bihi ak xale ba am ñu ne baadi maa la bi maanaam maa fa atan andi na bihi ànd ak xale bi xaw maa nitam na taxmiluhu mbir moomu ma ngi koy boot xaaloon te ñu ne ko yaa maryamu hee yow maryama laqad jiit sa dëgg-dëgg andi nga shay an mbir fariyan mu màgg mooy am doom ci lu duhut jëkkër yaa waxta haaruna hee yow mbokkam haaruna mi dinaa la wax haaruna moomu ñu ne ku baax la woon nga xam ne keroog bu mu génnee àdduna rek ñeen fukki junne ci ay turandooram topp nañ dàtt ga bokkut ak ñeneen ña ñeneen Haaruna male pire la mu njëkk ma muy Haaruna Muusa ma maa kaan nekkutoon abuki sa baay imraa sawin di cam su bon wa maa kaan nekkutoon ummiki sa yaay baqiyan dim njaalokat foo jëlee mbon donnoo ko ci wàllu néegu ndey du ci néegu baay fa asaarat mu junji illay jëm ci xale ba ne laaj leen ko xaaloo ñoom mbooloo ma ne ko kayfa nukallimu naka la ñuy waxeek man kaana ko nekk fil mahdi ci laytaay sabiyan mbir muy nekk di xale xale ba wax na moom yonentu yàlla Isa ne inni naka man nii ngeen di laaj Abdullahi jaamab yàlla laaj bu ma kenn askaneti ne maa yàlla ataan ni jox na ma alkitaaba téere kon na ñun ñëpp ñu dem jàngi wa jaal ni def na ma nabiyan may ab yonentu na ma ñëpp roy wa jaal ni def na ma mubaarakan may kuñ barkeel na ma ñëpp topp ay na maa kuntu fu ma mën di nekk nag su ko defee waaw saani dénk na ma bi salaati julli nañ ci taxaw wa sakaati ak joxe asaka maa dumtu fekk sax naa xayyan di aji dund wa dénk na ma baran may aji baaxe bi waldati sama yaay comme aw ma bàyyi wala mi jaal ni defun ma jabbaaran may ku mbëru kuy rëy rëylu maanaam saqiyan di ku texeet di kuy dëngee waajuram mbaa muy dëngee yàlla wasalaamu jàmm jooja ñu ñaanoon ci yonentu yàlla mu maanaam yaxya algi ali ahdiyu la xaleya yàlla na nekk ci man yow ma wulittu bis boobu juréef na ma wa yow ma amuutu ak bis boobu danaa dee wa yow ma ubxasu ak bis boobu def na dekkil ma xayyan mbir mooy aji dund zalika loolu de maanaam isa bnu maryama zalika kooku la isa bnu maryama mooy isa mi doy maryama xawlul xaqi mu nekk di waxi dëgg li ma leen ci wax mooy waxi dëgg jëde àll si nga xam ne yamturu na ñu ngi sikk fii ca moom di ca wax loo xam ne dara amu ca su ko defee nag maa kaana yellu li laay ñeel yàlla an yattaxisa muy jàpp min waladin ci doom subhaanahu tudd ma sellam koo xam ne isa qadaa bu na mee dogal amran mbir fa innamaa yaqul daal day wax loo ñëw ko ne ku nekk rek fa yakuunu mu nekk da mën naa nekk sax su lu dul loola wa inna laa naka yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbukum mooy seen borom fa'buduuhu na ngeen koy wéetal haasa lii ñu tudd siraatun mooy yoon mustaqim wu jub kocci ànd ak lii lépp faxtalafa wuutee na al ahsaabu kuréel ya di yaquubi yaag nastuuri yaag ya ci xaju malkaaniya su ko defee fa waylun xurwa ca safara la si nga ne xam ne kafaroo weddi nañ min mashhadi yawmin ci teewaayi bis xasimin gu màgg asmi bihim lëf lu màgg déggaloo na leen wa absir lëf lu màgg gisloo na leen maanaam maa asmaahum wa absaruhum rek yow ma yaatu na naa bis ba nga xam ne dañu dikkal laakin li fi nekk zalimuna tooñkat ya
al yawma tey fi daal ñu sànkute mu binin ngay aji biir de wa anfirhum nang leen ragalloo yow yonent bi yéeféeri Màkka ya yawmal xasrati bi sa perte ba is xuddee boo xam ne xatteef na al amru mbir ma fekk waxu mbir moomu ñoom fii ci àdduna fii xaflati ñu ngi ci sàggante waxum fekk ñoom laa yu noon duñ gëm mukk innaa naka ñu yàlla nax nu ñun laa wax naris ñooy doon al arda suuf wa man alayha ak mboolem ñi ca nekk ñoo xam xel ak ñoo xamul xel wa yurja'una def na dellu leen ñoom ñëpp ilay naa jëmee ci ñun de gis nga kon aayaat yooyu yëpp yàlla nga koy wax di ci nettali xisaab sayyidatuna Maryama ñii yàlla may doom te fekk amul jëkkër xisaab yonentu yàlla Isa mi yàlla may mu juddu te amul baay yàlla nag mooy wane kartanam ci nu ne bind na ko amul ndey amul baay muy suñ maam Adama bind ko am baay te amul ndey muy suñu maam sayyidatuna Hawa bind ko am ndey am baay muy ñeneen nit ñi kon nag kenn ay des ku war a am yaay te du am baay mu mottalee kenn ci desoon ci sayyiduna Isa wane ne karta nag yàlla ga talewut ci dara lu xel daj ci bëgg ko rek moom mën na ko gis nga sayyidatuna Maryama jigéen gu tedd la mooy génn jigéen gi alquran tudd alquran ba alquran jeex génn jigéen la tudd muy sayyidatuna Maryama tudd ko lu mat fanweeri yoon ak ñett ci téere bi lu mu ci jublu bokk na ja dàq li ñu wax ne Maryama soxna yàlla la ndax dafa bokk ci aaday arab seen sang ya duñ tudd seen soxna ci mbooloo seeni jaam la ñuy tudd kon kilifa gu doy ni yàlla nag bu tuddee Maryama ci téereem bi lim bu toll noona dafay tekki ne li ngeen koy wax dara amu ci te buñ xamoon sax li baata Maryamay tekki dañ xam ne mënta nekk soxna yàlla mënta nekk tamit di yàlla jaama bi yàlla dong la baat bi tekki Maryam mooy al abidatu kon jaamukatab yàlla la jaamukatu yàlla la doomam ji Isa bam ñëwee lim njëkk a wax inni abdullahi ataniyal kitaaba su ko defee kon yooyu yëpp yàlla ngi leen cay xëy te yëguñu ko Maryama jëmmam ji jëmmu jigéen la waaye melokaanoo góor la moo tax yàlla di ko woo ni muy wooyee góor ñi ci alquran yaa Muusa gis nga ko fii tamit yaa Maryam uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i waxut maa raaki'aat waaye dafa ne maa raaki'iin wa kaanat min alqaanitiina waxut min alqaanitaati yi la yëpp day tekki fooram ga sayyidatuna Maryama nag fekk dundoon na ci xurfa boobu nga xam ne Sakariya moo ko fa yar ca jàkka ja surtout Al Imran moo ci waxoon lu doy fukki at ak ñett mosta gis góor ba mu demee nag ba am fukki at ak ñett commencé gis reegal ci la dem nag di fóoti war a sangu ji bu war a teqalikoog la ko takk ba mu demee ba set rek ci la Jibril yàlla solal ko melokaanoo xalil bu góor mu daw di ko wut si moom tamit mu daw di ko moytu fekkee ragal nga yàlla sori ma mu ne ko man sa ndawal borom laa foofa nag la door a teeyee rek mu jege ko roof ko lam koy roof nag mu doon lam doon ñii ne ëmb ba kesaasa la ak ëmbi ba ñenn ña ne distance ba tiire na juróom-ñeenti weer li gën a wér nag faa la ko tartibee tawal faali tartibi bitti saali wa sumal tartibi bin fi saali moo tax ëmb ba daal ak ëmbi ga lu jege la loolu na yàlla misaal na ko ci ganaar yi tey léegi tey su ko defee ganaar goo xam ne ni ñeent fukki fan rek mu nekk ponkalam ganaar 3 kilo nga jël di lekk dëgg de moo tax léegi tamit nit ñi ci ëpp dañoo mel ni ganaar yi rek ganaar yi de wéruñu ñemewuñ coono waaye nit yi léegi tamit wératuñ ñemeetuñ coono koo ci gis ma nga ponkal jëmmu ja rafet waaye fekk na wér nekkatu fa li ñuy lekk tamit jël loo xamee ne ni tey boo ko bàyyi woon mu fanaan bala mu yendu nëpp ngay dugal ci frigidaire bi ñeent fukki fan yow fu mën a lekkatoo looy lekk lu tëree nëb ngay lekk fu mu ne nii la tëree nëb nag boo ko lekkee boo moytuwul sa biir bi lay nëbee moo tax tey xeeti jàngoro yi bon yëpp ni ñuy soqee ko ci li ñuy lekk. Jibril ñëwal na ko fii dafa ne li yahaba am na lu jàng li yahaba lakk ngir naa la may ci kat na sama borom su ko defee nag def na ko pikiir ba mu doon lam doon ma ngay nag moom xam na ne lim am
njaalo mayut ko ci yàlla bàyyee ko waaye mu gis mu ne yaa laytanii mittu qabla haazaa dafa yëg ne tey ñu bëri dem safara ci man dañ wax lu ñu war ta wax ci man ba dem ke safara te yéenuwuma kenn dem safara su yellante woon na ma dee ndax kenn du wax ci man lu bon bay dem safara ñu ne nag lu tax ba mu demee ba am doom yàlla sës ko ca ëkk ga gu waw ëkk ga tooy xami xob xami meññant ñor ca saasa mu mën a witt ca doom ya yàlla koy wan miracle ne ko maa la fekk amuloo jëkkër ma may la doom man mi man loola wan naa la ko ci ëkk gu tooy gii gu waw gi ma tooyal ko léegi meññal ko léegi mu ñor léegi te xam nga tàndarma ni mën a yàggee ci màgg ak na muy ñoree kon waxusi ilayka bi gis yi naxlati ñaareel tamit ku xam ne dafa indi doomam am doom lekk lu tooy day baax ci moom loolu yonent bi santaane woon moo tax mu ne kon lekkal dana root te saqat alayka rutaban janiyan mu jël ñaar wa kulli washrabi fa kulli washrabi lekk moo gën a ëpp xaajowoo ci naan moom la ñuy jiital bu paree nga door a naan moo tax mu jiital lekk ci naan fa kulli washrabi su boobaa nag soo fi lekkee ba pare jot sa bopp ba pare ku jëwatee bëgg ràcc wax bëgg xuloo yow ne ko sama kudd ràccut wax ndax xuloo foo ko dégg ñaar a ko séq waaye bu nit ñi wax nga noppi bu yàggee dañ noppi waaye wax bu bëri rek dañ ko séq mu jeex kon nag ku la man di wax rek inni nasartu lirahmani sawman ay imsaakan anil kalaami mu jeex bu ko defee nag mu nekk ca loola boot na ko wax ja bëri yaa uxta Haaruna mi mbokkam la di ku baax niroog moom ci fegu arab day waxee loola yaa yow mbokkam arab yi Haaruna mi ci jamonoy Maryama la góor gu baax la woon bi mu génnee àdduna rek ñeenti junne turandooram ñoo nekkoon ca gannaawam di ko rob bi boolewut ak ma neen mbooloo ma ñeen ngeen ne Haaruna Muusa la ba tey boo ko dàqee ci mbokkam la ba tey ñoo bokk benn famille waaye ñu ngi ko bëgg a xas ne ko doon noo mbon ci sa néegu ndey doon noo mbon ci sa néegu baay foo jëlee mbon yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a sawin kon boo bokkee ci néeg bu baax ci meen ak ci gaño war ngaa fexe sàmm sa bopp bul tilimal sa néeg ba bu ko yàq ndax loolu lañ sàmm nii Ibrahima moom lañ sàmm nii kon sayyidatuna Maryama wax ko kon yooyu yëpp yu bëri la maa ngi ñëw ak yow nag ci yonentu yàlla Ibrahima moom lay wax si nii moo cay tegu maa ngi ñëw ak yow nag ci yonentu yàlla Ibrahima moom lay wax si nii moo cay tegu lu ca mën a am Maryama bi mu amee Isa wax na mu nekk liir bu wax ci ndaw moo tax moo setal yaayam ñett dañ leen a yàqoon seen der yàlla setal leen yàqoon nañ deru yonentu yàlla Yuusufa yàlla setal ko ci xaleel boo xam ne ma ngi ca biir soom ci wa shahida shahidun min ahliha ñu yàq deru yonentu yàlla Muusa ci wax lañ wax ca moom yàlla setal ko ci fa baraahu laahu mimma qaalu wa kaana inda allaahi wajihan ñu yàq deru sayyidatuna Aïcha yàlla setal ko ci suratu Nuur fukki aaya ak juróom-ñaar ñu yàq deru sayyidatuna Maryama yàlla setal ko ci làmmiñu doomam inni abdullahi aataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu mu bokk ci liir yi wax ci seen ak ndaw comme ni liir ab asxaabul uxdud ba fu nawaas mu bon mu ba muy lakk nit ña ne ko weddi wut Isa weddi yàlla ma lakk la ku ko weddi ma musal la di jël nit ñay dugal ba bëgg a dugal benn xale boo xam ne yaayam a ngi ko boot moo yaayam bëgg leen a lakk xale ba yaay ja bëgg a rikile yaay doom ja wax ne ko yaay dugal ci safara wi boo fi dawee safara wi xam na safara wu lay xaar ca kanam te dootut fayati bañ cee dugg rek yàlla leewu leen yëguñ sax tàngoor wax booba xale wax na am na xale bu wax ruuxul bayaan ay wax ni ko romb rek benn buur ñu escorté ko motaar ya dar ko benn jigéen nag sama doom ji yàlla na mel nii doom ji ne ko mukk yàlla bu mu mel ni kii mu doxaat romb ab sàcc ña ngi koy dóor ak a daw yàlla na yàlla musal sama doom gi ci kii mu ne yàlla naa mel ni kii mu fiili ko ne ko kii ab wëyu la teraanga àdduna la am bu dee dem safara kii wëlliyu la dafa nëbboo lii ñu ne sàcc la buy dee di dem aljana moo tax yàlla daal wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa kon bàyyi na wax ja mang ca yonantu yàlla Ibrahima gannaaw bam ne faxtalafa al-ahzaabu min baynihim kuréel yi nag ñii dañ ne ci nasaraan yi dañ ne Isa mooy yàlla
ñii ne Isa doomi yàlla la ñii ne Maryama yàlla la Isa yàlla la yàlla la ñii yaqubiya ñii nasturiya ñii malkaniya ñii islamiya moo tax kon ñoom ñi ne ñëpp wuute nañ ci mbiram Isa la ca la wér nag mooy la ca jullit ñi wax te mooy li alquran wax rek mu jeex waaye mal seen ak dégg ga ak seen gis ga keroog buñ ma wuy seen cër ya seede seen jëf ya yow yonent bi nang leen xëpp ci bisa perte ba cër la ci turu bis penc yi bis la bu bëri tur dañ ko tuddee yowmu diin yowmul jasa yowmul xisaab yowmul xaqa yowmul qaaria yowmul mawuud yowmul xasrati li ne yëpp ca turam ya la su ko defee nag lii la aayaat yooyu ma mbëstal maa ngi ca Ibrahima wazkur fàttalikul fil kitaabi ci téere bii di alquran yàllaay gàmmal yonantu bi fàttaliku ci Ibrahima xibaaru Ibrahima innahu naka moom kaana nekkoon na siddiqan di dëggoo kon nabiyan dib yonantu fàttalikul iz qaala ba mu waxee li abi ñeexal bàyyi taxam ba di asara ne ko yaa abati yow sama baay li ma taxbul tax ngay jaamu maa laa yasma loo xam ne du dégg wala yubsir te du gis wala yuxni mënta jañ xan ka wala shay an dara mënul laa bijjal njëriñ mënul laa geñal lor yaa abati yow sama baay inni naka man qad jaani dikkal na ma minal ilmi ci xam-xam maalam yaatika loo xam ne dikkalul la ak li may mag ci zahir fattabi'ani kon topp ma ahdika ma gindi la siraatan ci yoon sawiyyan wu jub kocci yaa abati yow sama baay laa ta'budi bul jaamu seytaane ci topp ko inna seytaan naka seytaane kaana naka jekk asiyan ku bërik mooy la li rahmaani ñeel yàlla yaa abati yow sama baay inni naka man axaafu damaa ragal an yamassaka ba jot la azaabun mbugal min rahmaani gu bàyyi ko ci yàlla boo tuubut fa takkoona sawa sos da nga mujj li seytaan ñeel seytaane waliyan di aji dimbale ko qaala baaje ne ko araaxibu ndax aji sib nga anta yow an alihati wali suñu yàlla yi yaa ibrahim lam tantahi soo daytalu di ma gaaral la arju man naka danaa jamal la danaa dojal la ci ay saan wax jur nii nang ma tongu maliyan ab diir bu gudd qaala ibrahima ne ko salaamun alayka nañ kitoo jàmm yàlla nekk ci yow mooy demal ma dem sa astaghfiru nag xal si naa jégalu laka ñaan la rabbi sama borom innahu naka moom sama borom kaana naka jekk xafiyan ku baaxe la bee ci man lu ma ko ñaan mu nangul ma de matal na dëxalam ba mu daan wax ne wax fir li abi kon def na ko mu ne ko nag du ma ca xen wa atasilukum danaa leen beru wa maa tad'uuna ak la ngeen di jaamu min doon laay doot yàlla wa ad'u danaa jaamu rabbi sama borom asa su ko defee allah akuna amaan na ma ñàkk a nekk bi du'aay rabbi ci jaamu gi may jaamu sama borom shaqiyan di cee ku ñàkk sens di cee ku texee di comme yéen ni ngeen texee dee ci jaamu seen xërëm yi te du leen jëriñ dara fala ma'tasaluhum ba nga xam ne beru na leen wa maa ya'buduna ak lañ doon jaamu min dunillahi wali si yàlla su ko defee ca la dem gàddaay inni zaahibun ila rabbi sayahdini dem Qudsu wa habnaa lañ may la woo ñeel ko ñaari doom su ko defee Isaaqa mooy Isaaqa wa Yaquba ak sa bu ñu tuddee Yaquba wa kullan ñoom ñëpp jaxal naa def nañ ko nabiyan muy yonantu wa habnaa may nañ lahum ñaal leen mi rahmatinaa suñu yërmande maanaam xalal ju bëri ak i doom wa jaxal naa def nañ lahum ñaal leen lisaana sidqin tagg wu rafet xaliyan mooy aji kawe wa fàttalikul waskur fàttalikul fil kitaabi ci téere ba tey Moussa innahu naka moom kaan nekkoon na muxlasan di kuñ sellal wa kaan nekkoon rasulan di ndaw nabiyan dib yonantu wa naadaynaahu xooxoon nañ ko min jaanibi tuuri fa wàllu doj wa ay man ca nday jooram mooy fa méng Moussa ca nday jooram bu ko defee mu bàyyi ko Madiyana jëm Misra wa qarabnaahu jegel nañ ko najiyan muy aji diyaaleeg man wahab naa may nañ la ñeel ko mi rahmatinaa suñu yërmande aqaahu mbokkam ma Haaruna laa wax def nañ ko nabiyan muy ab yonantu yëpp maa leen ko defal kon wax na Ibrahima ngoog mooy bàyyi yonantu yi mooy sadd waayu lépp ci delloo boppam ci yàlla keroog ba nga xamee ni sànn nañ ko ca safara wa mu delloo boppam yàlla ilmuhu bi haali yugnini an suali mooy sadd waayu lépp ci delloo halalam ci yàlla toog naag gàtt yi wër koo xaj yaag seen téeri oore juróomi téeméeri xaj bu doon léegi gaa yi agressé xaj yi malaaka di ko nattu si rek tudd yàlla mu ne ko tudd nga sama xarit genn wala xalal gi jox naa la ko boo ko ñaareelee ma jox la li des boo ko ñetteelee ma soppeeku sàmmal la ko kon kooka summeeku na ci xalalam ba dese yàlla mooy saddukaayu lépp ci summeeku ci njabootam ba dese yàlla delloo ko yàlla ko xam lu dul benn doom da nga koy xam ak xam nga téeméeri xat ak ñaar fukk sama borom digal la nga ray ko nga nangu koo ray ci maanaam inni ara fil manaami inni asbahuka loola fa la mën a xem ba yàlla ne koo fa day naa bi sibin azim
kon Ibrahima nit ku baax la tagg wu rafet yàlla defal na ko moo ko ñaanoon wajaxal li lisaana sidqin fil aaxirina moo tax yahud yi la ñuy bon bëgg nañ Ibrahima ba ne yahud la nasaraan yi la ñu mën a bokkaale bëgg nañ Ibrahima ba ne nasaraan la musrikuuna yi noona yàlla xañ leen ko ñoom ñett jox ñu ko ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana minal musrikina ñoo ko moom kon bàyyi taxam bi nag la waaye du baayam ndax arab ak olof ñoo xem uslub foofa arab bu la waxee xool ma sa baay jaar ci tur wa rek jurul la olof tamit bu la wooyee demal xool ma sa baay jaar ci tur wa xamal ne kam jaay sa tur wa jurul la waaye bu fekkee ne kala jur la fa wax na xool ma sa baay rek xem ca waaye ba mu ne li abihi asara rek dañ cey déggee ne juru ko kenn du Seexu Tijaan su ko defee nag mu ne yéen a ngi jaamu lu déggut gisut manta bijji njariñ manta jañ lor li muy jariñ topp ma donte yaa ma jur ma gindi la ci yoon wu jub ba fi saytaane ku mën a noonu nit la bàyyi ja nag jombalu ak rëy topp ko ne ko danaa la sànni doj mu ne ko booyee boo kon demal ma dem waaye duma la bàyyi loxoy neen danaa la jégalul yàlla sama borom ku nangu ñaan la ku nangu sama ñaan la ci la nekk ñaan bu mujj nag yàlla xamal ko ne ko sa baay ji ci kéefir lay dee mënoo ca dara tabarra am minhu na ci la Ibrahima door koo baax waaye gis nga mu beru leen ku bon soo àndeeg moom donte la muy def àndu leen ci tamit mënoo mukki ca mbonam ga moo tax mu ne wa a'tasilukum waaye mu ñëwee def lu bon ngay lekk ndoor ak ñoom tëdd ndoor ak ñoom fanaanu ndoor ak ñoom fat leen ñuy nekk di mooy yàlla wallahi bu yaram yàlla ba ñëwee doo ca mucc loo baax boo jaxasoog ku bon mbugalam yàlla dal ci sa kaw seetal ma yonentu yàlla Moussa li muy baax ak Haruna keroog bañ jaxasoo ak ñu bon ñooña li nitam ñu jabaabira taya moo tax tamit mbugal ma dal seen kaw ñeen fukki at ñi gëlëm yatiihuna fil ardi ànd ak ku bon leen ko yóbboo waaye ku bon loo bon soo àndeeg ku baax bu yërmande jay wàcc dara du la ca humpu gis nga ñu bon ñooña bañ a àndeeg Moussa ak Haruna li ñuy baax moo tax tamit yërmande ja kenn xëppalewul leen ca yàlla dimbale na leen ñeen fukki at xamul joxe dépasse ñeen fukki at buñ bëggee amul lëndëm ci guddi gi te amul fay courant leer naññi ñeen fukki at sa yére yiñ sol tilimut taamut fóot loolu lépp ñu ngi ko jëlee ci xéewal ak ànd ak nit ku baax kon nag xiw yëpp mi ngi ci àndoo xay yëpp ñu ngi ci àndoo kuy àndoo la ku baax yonentu ne mi ngi koy misaale toogandoor ak jaaykat ab parfum bu la tuurut tamit ca parfum ba xet ga xeeñ la waaye bu ne àndandoor ak ku bon mi ngi koy misaale xuppkat yooyu di tëgg safara ya di xupp safara ya bu la lakku tamit safara wa xëñ ji la mënoo ca dara kon nag nañu xuti àndandoor bu baax te bàyyi fi ñu bon ñi ina tibaax tasriqu tibaax la ibnu baaba waxoon wax na Moussa dana ko gën a leer ci suratu Taaha ci waslu fil kitaabi Moussa kenn la ci ulul asmi yi mooy kalimullahi Moussa mile moo doon sàmmal Suaybu may ko soxna ba muy ñibbi ci la ko yàlla jox nubuwatoog risalatu mu ñaan magam ja Haaruna yàlla def ko ñu bokk ñoom ñaar dem ca Firawna ci izhaba ila Firawna innahu taxa loolu dana gën a leer bu ñu yeggee ci Taaha ci kanam tuuti wazkur fàttalikul fil kitaabi ci téere ba Ismaila innahu naka moom kaana nekkoon na saadiqal waxdi di ko dëggu ci dëxal wa kaana nekkoon rasulan di ndaw nabiyan dib yonantu wa kaana nekkoon yaamuru daan digal ahlo ñoom ña bi salaat is julli wa sakaat ak joxe asaka wa kaana nekkoon xam rabbi fa boromam mardiyan di kuñ gërëm waskur fàttalikul fi kitaabi ci téere ba Idrisa innahu naka moom kaana nekkoon na siddiqan di dëggu xàkkoon nabiyan dib yonantu wa rafaxnaahu yëkkati woon nañ ko makaanan ci place aliyan bu kawe te mooy muy dund yóbbu ko ci ñeenteelu asamaan wala juróom-benneeli asamaan a ulaayka yooyee gaay mubtada la allazina mooy ñi nga xam an'ama xëy na laahu yàlla alayhim ci ñoom mina nabiyina ci laala moom yonantu yi la min sunnati aadama tukkee ko ci njabootak yonantu yàlla aadama te kooka mooy Idrisa wa man xamal naa ak ci ñi nga xam ne xen nañ leen ma noox ñi ànd ak noox ca gaal ga te ñu mooy Ibrahima ak doomam ja wa min zuriyati Ibrahim ak tukkee ko ci leen ci njaboota Ibrahima ba mooy Ismail ak Ishaq ak Yaquba wa Israil ak ci njaboot ak Israil ga ta mooy Yaquba njabootam ga nag Moussa ak Haruna Sakariya Yahya Isa ñëpp ci lañ bokk wa mi man hadayna ak ñi nga xam ne gindi nañ leen wa tabaynaa ñi tànn leen ñooñu nag ñooñu nga xam ne mooy xabar ja loolu ngay wax ñii nag mooy man ñoo xam ne hadaynaa gindi nañ leen wa tabaynaa ñi tànn leen ñooñ nag ñoo xam ne isa tudla ndéem jàngeef na leen ñoom ayatu rahmaani aaya yàlla yi
xaroo ñi rot su gën a mbir mu ñuy way sujjóot wa bukkiyan mbir mu ñuy way jooy de ngir ragal yàlla waaye dem nañ nag bañ demee fa xalafa wuutu na min ba'dim seen gannaaw xalfun kuutaay lu bon ñoo xam ne addaaw sànq nañ asalaata julli te mooy yahuudi ak nasaraani ñoo leen fi wuutu seen njaboot lañ wa tabaxoo ñu topp shahawaati bànneex yi ci mooy yàlla fa sawfa yalqawna xal si nañoo dajee xëyan xuuru ñu tuddee xëyu ci safara xuutaay ba rek picc mi dàq naaw bu ko doon naaw téeméeri junne at du ca hegg ñu ne faw ñëpp mu ne déedéet nag ilaa man taaba loolu koo xam ne dafa tuub wa amana mu gëm wa amila mu jëf saalihan farataaki naafila fulaa ko yooyu gaay yadxul dañ tabbi jannata aljana wala yuxlamuuna deefut tooñeef leen shay an dara ba leen di wàññil lu baax luñ def mbaa ngi leen di yokkal lu bon luñ defut janaati adnin laa wax aljanaay sax la tey ja nga xam ne waxada dëxal na rahmaanu yàlla xabaadoo jaamam ya bil xay bi mbir mu muy nekk ci faddu ñoom gisuñu ko inna woo naka moom yàlla kaana nekk na wax doo dëxalam ba matiyan di aji dikk dara mënu koo fomm laa yasmauna duñ dégg fiyaa ci aljana lax wan waxi mbóosóor duñ fa dégg jenn wax mu ne akay ilaa salaaman maanaam lu dul nuyoo boo xam dafay bàyyi ko ci malaaka ya wala hum aji nekk la ñeexal leen risqum seen wërsëg fiyaa ci aljana bu ko rotan ci waxtu njël amut sax waasiyan ak ngoon waaye heure bu ne rek ma ngay ñëw waaye mu wax ko ci liñ xam rek waaye loolu sax amut foofa tilka janatu yooyu la aljana la tii mooy da nga xam ne nuurisu danañu jox ko min xibaad naa suñ jaam yi man kaana ki nekkoon taqiyan di ko ragal yàlla mu cay dugg yàlla nañ ca dugg kon aljana ay xaaj la aljana ay miraas day am nuurisu moo tax mu wax loola ab jullit bu duggee aljana day jël aljanaam ja ba pare donnu aljana yi xéeféer dugg safara donnu sa jël safaraam wa donnu xaale sa kër safara ga yow jullit bi am aljana joo xam ne nag mahdu rahmatullahi moo cay dugal nit am aljana joo xam ne iktisaab ak fàggu moo la cay dugal boo demee ca Ruuhul Bayaan jël na xeetu aljana yu bëri maanaam yi ci aju ci aljana yaak benn bu ci nekk ak xeetam yaak li ci aju kon tudd na foofu yonentu yàlla Ismaila taggee ko matal dëhël mënta passé baayam ba mu koy rendi dafa ne ko yaa abati fa'al maa tu'maru satajiduni insha allahu mina saabiriin te def na ko mos naa wax ak nit ci matal dëhël mu ne ko toogal fii xaar ma mu toog fa lu mat ñetti fan di ko xaar mu ne ko yaa waxoon naa la fi xaar te gisaatuma la ba léegi moo tax matal rendez-vous ci moom la yan nañ koy fexe bi matal dëhël yi waaye léegi rendez-vous moom ñu ne rendez-vous olof la tubaaba man nangam ñàkkal sa bopp fayda yooyu yëpp baaxut Idrissa nag taggee na ko siddiqan nabiyyan ku mu ko wax rek yonantul nga xam nga nubbu xam nga risaala wa rafa'naahu makaanan aliyyan ñu ne moom dañ koy yëkkati fekk ma ngay dund ba mu xegg ci kaw asamaan xisa yu bari boo demee jalaal wax na ko ca waaye yonantu daal moom ba muy gàddaay def mi'raaj romb na ko ci ñeenteelu asamaan comme ni rombee Yaxya ak Isa ci ñaareelu asamaan Yuusufa ñetteel ba Idrissa ñeenteel Haaruna juróomeel Moussa juróom-benneel Ibrahima juróom-ñaareel boo defee nag borom xam-xam yi wuute nañ ndax moom fa nekk ci asamaan continué dundam wala dafa génn àdduna li ëpp ki jumhur dañ ne ma ngay dund ba tey dañ ne ñeent ci yonantu yi ak ci gaay yàlla yi ñi ngi dund ñaar ñi ngi ci suuf mooy Xadir ak Ilias yonantu la mais Xadir duhul yonantu Cheikh na ne waliyu la ñaar ñi nekk ci asamaan mooy Idrissa ak Isa ñu nekk ci asamaan toujours yàlla bu leen wax day appliqué baatab rafaa gis nga Isa bañ waxee dafa ne bar rafaahu laahu ilayhi gis nga tamit Idrissa dafa ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan kon loolu moo tax mu ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan nag boo demee ci yéen ci mu fasiroon tamit firé nañ ko ne nu wuuteeg noonu tagg wu rafet firé ko tamit tàggat gi ko yàgg a tàll xalimbaak yeneen ya ca aju ñii nag mooy ñoo xam ne yàlla xëy na leen ñu nekkoon ay yonantu di def lu baax rek waaye nag ndeysaanam bañ demee bàyyi nañ fi ak njaboot gu bon loo xam ne lañ doon liggéey lu bëri ñu ngi see yàq muy yahuud yi ak nasaraan yi kenn gënu leen maam Yaqubaay seen maam waaye kenn gënu leen a xees nanguwuñoo julli kon ku fi doyloo sa mbaax ak maam mbaa nga doyloo sa mbaax ak sëriñ mbaa nga doyloo sa mbaax ak yonantu ba jaamuwoo yàlla bu ko lëggee kenn mënu laa tere dem safara kon nag moo tax mu def xalfun buñ ko sukkooni bi sukkooni laam rek mooy kuutaay lu bon bokkut ak xalafun bi fatxi laam mooy kuutaay lu baax walil xalifati fi ihsaanihi xalafu kon loolu mooy li am solo mu ngoog adaaw salaata
wa tabaxu shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan aw xuur la ci safara sax fay muslu ca xuur woowa noona kon yàlla ngoog ak li ci xaju wax naa la ko mu ne tilkal jannatu nuurisu min ibadina ruuxul bayaan mu ne xal jana ay xaaj la am na ñu tuddee jannatul ixtisaasul ilaahiya la goo xam ne yàllaa ko am ñu ko def defuñ sax lu tax dugal leen ca mooy aljana jay dof yee dugg ëllëg ak aljana yay xale yay dugg ñu mësoor a gut ñooña wax dëgg yàlla defuñ lu tax yàlla jox leen aljana waaye aljana ixtisaas lañ koy tuddee dof yaa cay dugg ak xale ya ak waa ahlu fitra ñi nga xam ne yàlla yónni wut ci ñoom kenn ndax yàlla du la mbugal lu dul dafa laa yónni mbugal du jiitu ndigal dafa lay digal nga wuuteeg digal mbugal door a ñëw jeneen aljana ja mooy janatu miraas mooy bépp koo xam ne ku fa dugg ci jullit ñi dana am place yu ñu ko doon loo ndax nit ku nekk xam nga kër safara xam ko aljana yow nag boo duggee aljana da ngay am sa kër ak aljana ga doonnu aljana yi xéeféer ba dugg safaraam boole kook sa kër ak safara ga doonu leen am jannatul amal aljana joo xam ne nag sa jëf yu baax yi nga newoon julli yeeg xoor yeeg joxe asaka yeeg yooya nga neexoon ba yàlla yërëm la ca dugal la aljana ndax yàlla bam ne kat wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lazina yattaquna wa yu'tuna zakata la ca tag yu mel noona fa sa aktubuha lazina yattaquna wa yu'tuna zakata su baat ni yóbbi noonu moo tax Bilaal mos naa yonantu ne ko noo def ba jiituma bi ma sabaqtani ilal janna man amul fenn fu ma teg sama ndëg lu dul maa ngi dégg sa yëngatu sama kanam mu ne ko musuma toj le lu dul ba jàpp naa musuma jàpp lu dul ba julli naa ñaar rakkaa mu ne ko kon ci loolu nga ko jëlee kooku kon jagleel ak yàlla la buñ ko defal kon aljana yaa ngoog wa ma natanazzalu ila bi amri rabbika yonantu Jibril la ko koy wax fa koo gëj a gis gëj naa laa gis di Jibril man nga maa muñ di ñeen fukki fan gisuma la lu ko waral mu ne ko ñun ci sa ndigalal borom la ñuy wàcci lu ma lay namm su ma sa borom waxut naa la seet si du ma la seet si kon nag sama borom moo ma gëj a jox ndigal moo tax nga gëj maa gis moo tax mu ne ko wa ma natanazzalu duñu wàcci illaa bi am rabbika lu dul sa ndigalal borom sa borom bi nga xamee lahu aji nekk la ñeel ko maa bayna aydinaa li nekk suñ kanam mooy mbiram àllaaxira wa maa xalfanaa ak li nekk suñ gannaaw muy mbiram àdduna wa maa bayna zaalika ak lépp lu dox ci seen digganteeg loola muy barsaq ba ca saaxa wa maa kaan nekk rabbuka borom sa nasiyan di aji fàtte kenn ndax moom rabbu samawaati mooy borom juróom-ñaari asamaan wala ardi wa maa baynahuma ak nekk seen diggante fa'budhu na nga ko jaamu na nga sax dàkk ci jaamu ko wastabir na nga muñ li ibaadati jaamu ji nga koy jaamu hal ta'lamu ndax da nga xam la ñeel ko samiyan ku ñu tuddee yàlla xamut wa yaqul dana wax su ko defee nag al insaanu xéeféer bi weddi dekki mel ni Ubay ibnu Xalaf ak Walid ibnu Mughira naan a iza mitu ndax su ma dee la sawfa uxraju xal si na maa génneef hayyan mbir mu may aji dund ci dekki moo dof kay awala yazakkaru ndax dafa fàttaliku al insaanu xéeféer boobu ne anaa naka ñun yàlla xalaqnaahu bind nañ ko min qablu ci njëkk walam yàkku nekkutoon shay'an dara fa wa rabbika gëñ naa ci sa borom ne la naxsurannahum walaay danaa ñu pang leen wa shayatina ak saytaane yañ doon jaamu danañ leen pang boole leen ci genn seen xeew leen su ma la nuxdirannahum topp danañu teewal leen xawla jahannama fak wàllu wàllu safara gisi yan mbir mu ñuy way buuf ñoom ñëpp ci seen tànk yi su ma la nan si an na topp danañu nocci min kulli shi'atin ci bépp kuréel ayum ko mu ci ñoom ashadu moo gën a tat xetti yan ci jeggat ci jalgati xetti yan ci ñeme xay rahmaan ci yàlla su ma la naan topp naka ñun yàlla alamu xam nañ bi fa ñu nga xam ne hum ñoom aw laa ñoo gën a xel bihaa ci safara si li yan ci njaar ñu ci gën a xel pour dugg fi xam naa ko wa in minkum xamul kenn ci yéen illaa waariduhaa lu dul ba dana jéggi siraat kaana nekk na maanaam xat man di lu war maqadin lu ñu xatte ala rabbika ci sa borom su mënu na ji topp danañu musal la si nga xam ne it taxaw teet nañ bokkaale buñ koy jéggi day xoyaf wa nasru danañu bàyyi zaalimiina xéeféer ya gis yéen ñi way boof fiha ca safara wa iza tutlaa ndeem jàngeef na maanaam ayat naa suñu aaya yi bayyinaatin bi aji leer naññi xaala wax li si nga xam ne kafaroo wedd nañ li si ñi nga xam ne amonoo gëm nañ ne ayul fariqayni ana kan ci ñaari kuréel yi muy ñun ak yéen xayrun moo gën maqaaman ci saxuwaay mooy kon ñun ak yéen ku ci gën kër gën caa rafetle wa ahsanu te gën a rafetle na di yéen ci garan place ndaw ñu dof yàlla ne
wa kam ahlaknaa bëri na bu ñu xalagee qablahum la leen jiitu woon min qarnin ci maas hum ñoom ahsanu ñoo gën a rafet asaatan ci ay meuble nekk wari yan ak gisuwaay ñoo leen ko gënoon rafet xarxaan ak yaram ak ay kër te ñoom ñëpp xalak naa leen yéen bu ngeen fi nekk bàkkoo ay kër ak yaram wu rafet te seen xol yi rafetut fokk ma xalak leen xul waxal ne man kaana ku nekk fi daal ci réer boobaa nag fal yamdud na tàllal dana tàllal ngay wax dana tàllal loo ñeel ko rahmaanu yàlla madan ak tàllal di ko jay mu gudd fan yokku lépp maanaam dafay amee insha bi maanaam xabar la képp koo xam ne da ngaa nekk ci réer yàlla mën naa dana guddal sa fan yokku la wér jox la halal jayee la ko soo defee dugg safara sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna hatta iza maa raaw ba nga xam ne gis nañ maa la nga xam ne yuu'aduuna def na dëxal leen ko imma benn al asaaba muy mbugal nga dajeeg ñoom ray leen jàpp leen jaam wa imma benn saata muy mbugalam bis penci ñu dem safara fa sa ya'lamuuna buñ ca xeegee xal si nañoo xam man ana kan huwa moom sarun moo gën a bon makaanan ci place wa ad'afu moo gën a lompañ jundan ci ay soldat yu koy dimbale bu ñu xeegee foofa danañ xam liñ doon bàkkoo lan la wa yasluuna doon laahu yàlla dañu xam ne ihtadaw jub nañ dana leen dolli ci ngëm hudan ak njub wal baaqiyaatu way des ya saalihaatu nekk yu xiiw ya xayrun moo gën a rebe ko sa borom sawaaban ci yool wa xayrun moo gën tamit maralan ci delluwaay afaraayta soloma la say nguur sa nga xam ne kafar dafa weddi daat naa suñ kaawte fi muy Aasi ibnu Waayil bu ko defee wa qaala mu wax Xabaab ibnu Art fekk da ko doon liggéeyal mu ne ko fay ma mu ne ko duma la fay dara mu ne ko wallahi buñ dajee sama borom danaa la danga ma fay mu ne ko yow gëm nga ne danañ dee bay dekki bàyyil bañ xegg foofa danaa la fay kon moo tax mu ne ko la uutayanna danaa jox maalan xalal wala dan ak doom bu ñu xeggee foofa yàlla wax nag attala ndax dafa yër alxayba lu faddu ba tax muy wax loola amit tax ndax dafa jàpp andi rahmaani fa yàlla adan kóllëre ca loola kàllaa déedéet mbir mi demeewut noonu de sa naktubu xas nañoo bindulu maa yaqul li nga xam ni nga koy wax wan na muddu danañu dolli la ñeel ko min asaabi ci mbugal maddan ak dolli wan na risque danañu donn ko maa yaqulu la muy wax ci alal ak doom wa yaati naa dana dikkal yawmal qiyaam fardan mbir mu aji wéet min dooni laahi wali si yàlla su ko defee ñëw ne kuttu du ànd ak dara min dooni laahi wali si yàlla alihatan ay yàlla yañ jàppoon li bu ko defee nag kon wa yaati naa dañ dëkk yawmal qiyaamati fardan wa taxasoo jàpp na ñoom xéeféeri màkka ya min dooni wali si yàlla alihatan ay xërëm te mooy ay yàlla li yakunu ngir nañu nekk isan di way ràmm lahum ñaal leen wallahi kàllaa li wér te wóor sa yakfuruna xalis na ñoo weddi ñoom xërëm yooya bi ibadatihim ci jaamu gi leen doon xéeféer yi jaamu sax danañ ko weddi da yàlla wax na ko feneen maanaam maa kaanu iyaana yaabuduna wa yakununa danañu nekk alayhim ci ñoom diddan di ay noon wax na ko feneen awalam yaraw kon yëpp yàlla nga koy wax ci aayaat yooyu ma wax la yëpp ma mbëstal ko siraat dañ ko jéggi kenn ku nekkem sa jëf ñii xafe xippi ñii comme avion ñii comme Mercedes ñii comme 4x4 ñii mel ni ay welo Jakarta ñii nekk ñuy raam xéeféeri ba dugg safara ñii nag di bàkku naan ñoo leen gën ay grand place ñoo leen gën kër loolu dafa jar bàkkoo nekku leen fi bàkku ci mbaax ndax di bàkku ci ay matériel yoo xam ne da ngeen a juddu fekk ko fi dee di ko fi bàyyi duñ leen suulaaleeg moom waxuma la dara nag xéeféer bu bon bi di Aasi ibnu Waayil liggéeyloo Xabaab ibnu Art mu ne ko danga ma fay mu ne ko duma la fay mu ne ko bu ndegee sama borom mu ne ko yow comme gëm nga dekki bàyyil ba booba yàlla nag ne waam moom attala al xayba am ittaxada min rahmaani ahdan yooyu yëpp day wane seen ak mbon gi aayaat yu mel noonu bëri na lu mu fi jaaree alam tara xanaa yëggul sax xam ne annaa naka ñun yàlla arsalnaa xirtal nañ sayaatina saytaani alal kaafirina ci xéeféer yi te usuhum ñu ngi leen di cojjal azan ak cojjal fala taajal bul yàkkamte alayhim ci ñoom di sàkku mbugal ci ñoom innaa naka ñun yàlla naudu nañu lim ndawum ñaan leen seen fan yañ fay dundoog ak seen nox ya addan ak lim yawma naxsuru fàttalikul bis boobu danañu pang muttaqina ñu ragal yàlla ñi ila rahmaani jëmee leen ca yàlla wafdan mbir mu ñuy nekk ay délégation yu war ga nag ñu ne boo génnee sa bàmmeel rek sa jëf ja mooy soppeeku jëmm joo war ne la xàmmee nga ma nga ne ko déedéet mu ne yàgg nga maa war tey nag maanaam yàgg naa laa war tey yaa may war yàlla ñu ko yàlla defal wa nasuuqu ñi màng mujrimina kàccoor yi ilaa jahannama jëmee leen safara wirdan mbirum nu ñuy woy dox ànd ak mar laa yamlikuuna am tiñ safaata ak rammu ilaa man ittaxadu koo xam ne jàpp na rahmaani fa yàlla adan kóllëre muy baatab laa ilaaha illallaah ku ko wax de loo bëri baax bàkkaar dañ la ramu ëllëg
wa qaaloo yahuud ak nasaraan yi wax nañ ak musrikuuna yooyu wax naan yàlla dafa am doom ne ittaxasa jàpp na rahmaanu yàlla wal dan doom ñii ne Usayru ñii ne Isa ñii ne malaaka yi yàlla ne laqad jiitum wallaay sa dëgg-dëgg indi ngeen shay'an mbir iddan mu màgg mbir moo xam ne màggaagaa tax takaadu xaw na samaawaat juróom-ñaari asamaan yatafattarna di xotteeku minu ci wax ju bon jooju ngeen wax wa tashaqu di xar al ardu suuf wa taxiru di mabbu aljibaal doj yi hëddan ak mabbu lu tax loolu ani daaw seen ak xooti rahmaan ñeel yàlla wal dan doom lii tax asamaan bëgg a xotteeku wa maa yanbaghi yellut li rahmaan ñeel yàlla aña taxe sa muy jàpp wal dan doom koo xam ne in kullu man fi samaawaati amul dara lu nekk juróom-ñaari asamaan wal ardi ilaa aati rahmaani lu bëgg dikkal yàlla abdan di jaam ko ami jaam loo defee doom laqad ahsaahum wallaahi sa dëgg-dëgg mbir moomu takk na leen wa addahum mu compté leen haddan ak lim wa kulluhum ñoom ñëpp aatihi way dikkal lañ ko yawmal qiyaamati fardan mbir mu ñuy ay wéet mbir mu ñuy way wéet ci fàndaañu ci raflewu ci halal ak lépp li fi nga xam ne amonoo gëm nañ wa amilu ñu saaleet farataaki naafile yi sa yaj'alu xalqinaa def lahum ñeel rahmaanu yàlla wuddan cofeel ñu soppante bëggante fa innama yassarnaahu daal naka jàpp nag lañu alquran bi lisaanika ki sa làmmeñ wii ci làmmeñu arab li tubashshira ngir nga bégal bii ci moom muttaqiina ñu ragal yàlla ñi mooy ñu texe ñi wa tunzira nga xuppe bii ci alquran qawman nit lu dan ñoo xam ne dañoo xuttanti ci xuloo wa kam ahlaknaa bëri na bu ñu halagee qablahum la leen jiitu woon min qarnin ci maas hal tuhissu ndax da nga yëg minum ci ñoom min ahadin ci kenn aw tasmaa wala nga dégg lahum ñaal leen rikk seen kàddu déggoo dara ñoom ñëpp xal ko nañ kon foofu la saar wi jeexee suñu borom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rek kanaa gisoo ne xéeféer yi maa xirtal seytaane ci seen kaw mu leen di defloo lu gën a métti li ma leen sant ñu cay jëlee coono te duñ ca jëlee benn payoor moo tax yàlla xam na fu la ju day ni bu la santee dara nga bañ dana la booleeg ku la ko sant te doo sañ a bañ te kooku lam lay sant mooy gën a métti duma nga cay jëlee te doo ci jëlee coono kon nag loolu tax mu wax leen loolu inna arsalna shayatin ala al-kafirin ta'usuhum azran yàlla yéen bu leen yàkkamti maa bëgg ñu yàgg fi ma leen limal fan yi ñu fi def ci ak caay-caay su ko defee ak waxtu yi ñu fi def ak seconde yi ñu fi def ak seen noyyi boo lëggee ma pang leen dugal leen safara waaye jullit ñi nag ñoom boo lëggee suñ leen di pang dañuy war ñu ne war ga bi ngi commencé sa biir bàmmeel rek booy wàcc sa bàmmeel rek sa xaram tabaski maa nga taxaw sa julli doon julli nekk war waay joxe asaka yi nekk war waay aj màkka ya jàngal quran jokk bokku ga war waay bu rafet nga la xàmmee nga ma nga ne ko déeréet mu ne yaa ma daan war ci àdduna teel a yeewu di jàngal quran jokk bokk joxe sa xalal tama tax tey nag yaa may war nga war ko ba ca péncam yàlla ma ñi réglé mu xaar la nga war ko jéggi siraat war ko ba dugg sa luusuma ci aljana yàlla nañ ko yàlla defal waaye yéeféer yi nag ñoom kooku moom mu ne yawma naxshurul muttaqina ila rahmani wafdu jamho waafit waaye nag ñooy yéeféer yi mu ne wa nasuuqul mujrimina ila jahannama wirdan yéeféer yi nag ñoom bu ñu dekkee seen jëf yi bon yaa leen di war ñoom au lieu que ñuy war dañ leen di war ñuy sëf ba diis di dox di yalkat jëm ca péncam yàlla ma taxaw fa junnee dëgg-dëggu ci seen dëggu yi ñu ngi sa jant yu yooyu bax ñu jàq-jàq ba mu soppeeku aw ñaq ba tollu ci ndigg ñi ci baat ñii mu soppeeku géej ñi cay sëmb ñu jël seen téere ci seen waraa zahri yi ak seen càmmooy jéggi siraat ak la leen war seen jëf yi bon yi ñu mujj surax fa ndax diisaay ba dem safara yàlla na yàlla musal ñu ci moo tax mu ne wan nasuuqul mujrimina ila jahannama wirdan yàlla tofal ca ne duñ xam ku leen ramm foofa lu dul ku nekkoon yéeféer tuub wax laa ilaha illallah lu sa bàkkaar bëri bëri boo demee safara doo fa béel ndax ngaa saxal lu sax ku sax lu sax doo sax safara waaye ku dudd ba dee mu sa wax laa ilaha illallah safara ngay sax da nga fay béel ndax ngaa weddi lu sax ku weddi lu sax ñi mbugal la mbugal mu sax moo tax mu ne laa yamlikuuna shafaata illa man ittaxada inda rahmani ahdan yow léegi nasaraan ñi boo ñu nekk fi naan yàlla am na doom ndaw lu naqari yàlla ndaw lu naqari asamaan xaw naa daanu suñ kaw suuf si xaw naa xar montagne yi daanu nañ ngir askane gi ñu askane yàlla doom ndax saa yow askane yàlla doom askane ko tële doom ku koy wut rek ngaa tële mu mën laa dimbale doom ku koy wut ku pare pour dee la li nga sémbu mu mën koo mottali
waaye ku dul dee doo tële looy defee doom yàlla boo xamoon doom ñu torox ndax li ma xam lépp doomam yi la koy jox waaye tey ba mu xamul doom a tax li ma xam lépp ñi ma xam la koy jox te ñi ma xam mooy jaamam yi waaw in kullu illa aati rahman abdan in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan ko xam ne jaam looy defee doom bu yowmal qiyaama yàlla ne na par kenn laay recevoir du ma boole kenn ak sa yonentu du ma boole kenn ak sa ndey du ma boole kenn ak sa baay du ma boole kenn ak sa sëriñ du ma boole kenn ak sa xarit wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati fardan danaa wéet ak yow ba nga foog ne yow laa mos a bind mu daanee laay lazina amanu wa amilu saalihaat sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan ñu nekkoon fii soppante te yàlla tax soppante ci jàkka ja wasifa wa jàng alquran ma daayira ba bëggante te yàlla tax bu ëllëgee tamit seen bëggante ga yàlla da koy continuer rek sof ko ay gañe yi ne woon ci xol yi sa yàlla fa koy dindi wa naza'naa maa fi suduri min xillin ixwaanan su ko defee ñu bokk soppante foofa ñëpp nekk ay jullit bëggante lool kenn du bañ sa morom kon loolu mooy suuratu Maryama